mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV. del bés like bi te nga abonné yow mi abonné wut doo la wàññi dara ndax loolu mooy dooleel kër gi Ngabou Xam-Xam TV. auzu billahi mina seytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min arijaali wa nisaa'i wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. mbokk yi ñu deesiwaat ak yéen ci yéen waa Ngabou Xam-Xam TV di deesiwaat ak yéen sunu vidéo tey doon vidéo boo xam ne ba tey rek vidéo bu laa biire la doon vidéo boo xam ne it vidéo bu mat a bàyyi xel xam naa nag dañoo ne ci àll bi moom ñu gisee ni xaalam bindoo rek ngeen xam ne dañoo ne ci àll bi moo tax di vidéo boo xam ne nag ñu bëgg leen koo defal muy vidéo bu bari njariñ te lépp yi di dellu ci ay muslu yu am solo yoo xam ne luy dimbale nit ki la ci ak muslaay ndaxte nit day am solo ngay am ay muslaay yoo xam ne saa yooy génn rek nga def ko dana la dimbale. ba tey ñu ñëwaat ak yéen koo xam ne it yàlla suñu boroom dogal na nga nekk ci barab te di ragal lépp lu xeetoog loraange moo xam yow mi liggéey nekk ci société te bañ ngir lenn loraange di bàyyi ko ña nga nekk ci société ba yegsi ci yow maa ngi lay jox lu am solo nga jël ko te bàyyi ko xel xam ne lii soo ko defee suñu boroom dana la dimbale te looy wax la rek incha allahu rabbi taala. koo xam ne it dangay ragal nit ñi di la danañ la fexeel pexe ma sotti wala nga doon koo xam ne da nga bëgg rek képp ku la fexee rek yàlla weer ko ba mu weeru lii ma lay wax nii na nga ko jël nga def ko te xam ne soo ko dee def nag looy saxal la nag moom doonul looy def rek bàyyi waaye looy saxal lay doon saa yoo ko defee yàlla sunu borom subhanahu wa taala dina la ci loolu nag day mat a bàyyi xel bu baax. kon yow nit ki nga xam ne yàlla dafa dogal nga nekk ci barab bu mu mën a doon rek ni ma ko waxee sànq di fa liggéey te bañ loraange di bàyyi ko ci waa barab ba di ñëw ci yow yow mi nga xam ne dangaa nekk ci kër te bañ kër ga loraange di bàyyi ko ci ñenn yaa ngi koy nekkal di ñëw ci yow moo xam ci dëkk moo xam ci réew moo xam saa yoo xëyee boo yewwoo bala ngaa teg sa tànk ci suuf bu dee ci mat laa nga tëdd bala ngaa teg sa tànk ci suuf bu dee ci lal nga tëdd bala ngaa teg sa tànk ci suuf bu dee ci basan nga tëdd boo jugee bala ngaa jug di dox jëm ci dara defal lii ma la wax incha allah rabbi taala yàlla suñu borom dana la sàmm te dana la musal te dana la muccal te sooy demaan nag bay génn sa kër yi nga baamu ko bu dee da ngaa ne ci biir kër gi rek bañ benn loraa ngi fekk la ci biir kër gi soo yeewoo rek neel bismillahi daal di dëgg sa tànk ci suuf loolu ku ko def ku ne suñu borom dana la musal dana la muccal te bépp loraange boo xam ne nit yëkkati woon na ko jëme ko ci yow suñu borom dana fànk loola ak pexema lu mu rëy rëy suñu borom dana ko naax saayal soo xasee bay génn nag jëm ci sa barabu liggéeyukaay booy génn sa buntu kër nga jiite sa tànku ndeyjoor ne bismillahi mel ne lu ko xaw a këdd sa tànk ci suuf daal di dox dem danga dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm te kenn mënu laa fexeel ba fexe ma sotti incha allah te ku la fexeel it soo xefee yàlla suñu borom dana ko toroxal ba nga teg ci sa bët kon lu ama am solo la te mbokk yi yomb na lool bismillahi loolu rek ngay wax daal di dëgg sa tànk ci suuf kër mel ne lu ko xaw a këdd ku ko def ko ne yàlla suñu borom dana la musal dana la muccal te it sam noonu moom wax dëgg yàlla du beeg mukk te it bu fetteerloo ngeen a continuer yàlla suñu borom dana ko toroxal te toroxal ga nag bokk na ci la ci gën a yomb ci toroxal gi li ci gën a woyof mooy yàlla day tëj bunti wërsëgam mooy ki lay noonu yàlla day tëj bunti wërsëgam kon nag lu ama am solo la mbokk yi li may wax rek xam-xam moom fa muy jóge du fa jeex fa muy jëmit du fa fees te laay biire ci xam-xam day tax suñu borom dina gën a dolli te loolu rek mooy tawfiix bi kon nag lépp njariñ la ku ko yàlla man loo nga di ko def te saxoo ko ndax ku ko def ku ne doo ko rëccu incha allah jërë ngeen jëf seen mbokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngabou
di wax ne it yéen ñi ñuy topp ci TikTok bi it ngeen dem ci suñu compte YouTube ngeen abonné foofa ndax waxtaan yi fa lay gën a yaatoo te fa la gën a njëriñ la fa la ëppee kon jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf